moo wax la bis bi nga koy def ak na nga koy defee incha allahu rabi dana génn ci jafe-jafe yi. daal Sëñ Fall ko la nga gis mooy 33 nag yi bu ñu ko génne woon Ousmane Sonko dana génn ci jafe-jafe yi mu nekk. incha allahu rabbi waaw loolu moom xam naa ko bu baax a baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawate yi ñi nga xam ne yéen safo seen site bu mag bi di DSTV la seen religion actualité ñu ngi leen nuyu baax a baax di leen siyaara macha allah seen émission fajum cosaan tey ñu am gan gu mag ñu koy wax Serigne Fallou Ndiaye borom léppay baax Serigne Fallou yaakaar naa ñu bëree bëri mii nañu ko ci dëkk bi rawatina fii ci Touba diwaanu Madiana ak li ko wër tubaarkàlla Serigne Fallou comme xam naa duñ sori dañ lay jox rek nga daal di nuyoo mbokki internet yi bu ko def ñu daal di tàmbali waxtaan wi. auzu billahi min ashaytaani rajim wa inni u'uuzu bika wa zurriyyataha min ashaytaani rajim rabbi auzu bika min hamazaati sayaatiin wa auzu bika rabbi an yahduruun qaala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare di jiital nuyoo bi Serigne Mountakha Bassirou xalifa général kullu murid di ñaan suñu borom yàggal ko fi kàttanal ko dooleel ko ba lépp lu yéene liggéeyal Serigne Touba mu defee ko comme ni mu ko soobee barke borom Touba di ñaan ak kilifa diine yépp suñu borom yàggal leen fi wéral leen kon suñ Modou ñu ngi lay delloo siyaare bu baax a baax a baax. macha allah Serigne Fallou jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu waaye Serigne Fallou waxtaan nañu ko bëgg a tàmbalee ko wàllum seet Serigne Fallou wàllum seet mel ne ñu bari yittewoo nañ ko ma xam biir réew mu wala bitim réew Serigne Fallou nan la def ak wàllum seet. waaw seet moom wax dëgg yàlla may nañ ci lool ndax mën naa ne liggéey bi yàgg nañ ci tey nekkul loo xam ne dañoo tëb rek nekk ci ndax jamono bi da ngay gis ku xëy rek kolu ne day ñaan te loolu taxu ñu naan ab sëriñ loolu taxu ñu naan ñaan cosaan la waaye tamit ndona la loo xamante ni du dama kaa doon rek toog fi nga toog dangaa war a génn dem jàng ko ba am xam-xam dañ koy jàng ba maîtriser ko doog a mën a toog pour faj aajo jaam ñi. soo dégg Serigne Fallou mel na ni yemu ci dond wala dara rek waaye dangaa gësul sa bopp di wër daa wër fu ne. waaw xam nga yor nga sa yëfi maam yor sa yëfi baay léegi yow ana sa yëf dangaa war a dem wuti sa yëf boole ca muy ñett bu ko defee ne nga mën a ñëw mën a am seet yu wér ñaan yu wér nga xam ne te ni wax dëgg yàlla dimbali na ci seet musuñoo seetal ni te gisuñu ko waaw te ku mën a doon ci àdduna buñ ko seetalee gis ko seet moom mën naa ne moom bokk nañ ci ñi ko dàq ci réew mi barke borom Touba. Fall li nga wax rëy na de. seet mën naa ne bokk naa ci ñi ko dàq ci réew mi. Serigne Fallou moom day seet ci ndox wala ci këyit lay seet wala day listixaar wala ci lu muy seet. damay listixaar damay seet jooni wax la lu du deñ. maanaam nit ki ñëw léegi nga wax ko léegi lu du deñ. nit ki ñëw léegi ma wax ko léegi damay seet ci loxo damay seet ci kurus damay seet ci ndox damay listixaar seet moom façon seet yu ne nag am naa ko waaye nag dafa am yoo xamante ni dama ko cee téye waaw damay seet ci kurus damay seet ci jooni waaw. wala seet moom yaay borom daa mel ni mu mel dégg nga wax nii. waaw seet moom wax dëgg yàlla may nañ ci lool waaw. li ma jaaxal mooy man fu ma dem rek ñaar dinaan seet moom man ni ma ci mel kenn ko naan ma seet moom man maay borom waaye Serigne Fallou li nga wax nii moom maa ngi ko soog a dégg moom. waaw xam nga seet maanaam man xilmu nujoom bala ma laa seetal sama seetuk bopp xilmu nujoom laay jaar ak yow. xilmu nujoom maa ngi dégg ñu koy wax xilmu nujoom mooy la. waaw nag ñi koy wax nag bari na dañ kaa dégg naa xilmu nujoom waaye nag loolu du xilmu nujoom. xilmu nujoom mooy xam-xam bi nga xam ne xam-xamu biddiw la. nit ki mënta ñëw ci yow nga seetal ko te xamoo tabixam bari na sëriñ si jaawale tabixa nit ki ak rawxaanu nit ki. tabixa nit ak rawxaanu nit. waaw am na ñu naan nit ku ne daa am rawaanu ndox sawara nangam da nga ji sax sëriñ bu toog nekk ci émission boo nekkaa noo tudd rek nga wax ko mu ne sa rawaan ndox la wala mu ne sa rawaan suuf la déedéet nit ki fekk xamoo turu yaayam mënoo kaa wax tabixam waaw da nga koy wax tabixa bi nekk ci moom. tabixa bi tamit nam ñëwee ak nam màndargoo day am jeexintal ci nit ki nga ne ko carrément yow nii ak nii ngay doxale kooku sax de man ñaare damay seetal ni sax mu jàpp ne dama kaa xam wala mu wooki ma ko ba ne ko kii loo ko wax ci man damay dal lu baree bari waaw seet moom dama bokk ci ñi ko dàq ci réew. man dama jàpp ne man su ma tuddee muudu kee tudd muudu maanaam man comme sama sarax mooy saraxam wala lu may génne rek moo la war a génne. déedéet xam nga maanaam tabixa ñeent la. ñeent waaw
ñeent yooyu nag dañ kaa tënk ci benn baat muy nat xamu. nat xamu noon gi dafa jël naar yu taa gi jël turaab yu xal kubéer gi jël xawaa yu miim gi jël maa yu léegi nag ci biir maa yu googu ñeenti nit kenn ku nekk mën naa ñoom ñëpp mën nañoo bokk nekk maa yu te duñ bokk waaw ñeenti maa yu moo am ñeenti turaab yu moo am ñeenti xawaa yu moo am ñeenti naar yu moo am waaw muy nat xamu waaw macha allah Sëñ Fallu xam naa ni maanaam émission bi seet rek baanaka mën naa doon émission bi du fi xaj waaye bëgg nañoo jàll ci yeneen yi macha allah ñu jëm ci wàllum nopp ñi xam dañoo bëgg a nopp moo xam seen borom kër wala seen soxna. waaw wàllum nopp moom ba tey boo maîtriser ilmu nujuum pour nga man ko du yomb waaw bari na sax ñu yor secret noob yu wér waaye ci yaxu tur gi lañu daanoo ndax li tax ñu ciy daanoo mooy dañ du jàng teeb sëriñ dafa war a jàng xam araf dañ koy xam maanaam nit ki ni yow nit ki ngay noob kii ñëw ci yow di la noobloo kii wuroo sukkandiku ci tabixa kii di la noobloo ki mi noob ca ngay sukkandiku ci tabixam waaw ca ndaw sax nit ki ngay noob dangaa war a xam tabixam xam saraxam xam rawxaanam xam xuddaam bi xam buróoj bi xam bés bi xam heure ban la biddiwam di fekk nga mën kaa dàkk ci heure boobu jàpp ko boo ko deful moom mun a noob waaw man noob duma ci échec waaw sama noob gi ci gën a yeex ñetti fan la gi ci gën a gaaw 24 heures du ko mat waaw li ma lay defal bu ma ko jaaree ci xilmu nujuum ba def ko ci joxub ginaar bu ma ko defee guddi ndaw si bu xëyee yeewaale mbëggeel gi. Sëñ Fallu yow noob nga mën wala seen nga mën yow loo mën yow. yépp laa man dama tëliwoo dara. maanaam nag ñun dañuy ñaan yàlla wax dëgg yàlla defal nañu loo xamante nii ci barke la ak ndono beeg gaa yu baax yi mag ñu baax ñi ndax man yoruma bagage yi gone wax dëgg yàlla samay secret ñi ma ko jox ñi ci ëpp dundatuñ ñi ci ëpp sax wax dëgg yàlla ëppal nañ juróom-ñaar fukki at boroom karaw gu ñuul li ma jox ci ay secret bëriwul. kon Sëñ Fallu su ma la déggee dafa mel ni yow mag ñi gën a jaxasoo di dem ci ñoom di gëstu ak yooyu. waaw mag ñee yor lu wér. mag ñi ci réew mi fii. mag ñi ñoo yor lu wér. Sëñ Fallu moom ndax génn dem ci yeneen réew yi di gëstu xam-xam ak yooyu wala lépp ci réew mi la ko jëlee. wax dëgg yàlla lépp ci réew mi ci Sénégal gii laa ko jëlee dem ma beneen réew. moo ne dama gis sa mbokki sëriñ dañuy génn di dem ci yeneen réew mi yeneen réew yi di jëli ay xam-xam ak yooyu noonu ndax ñoom dañoo xeeb ñi ci dëkk bi wala. xam nga maanaam damaa xam fa mbir ya nekk ma dem fa xam na ma fa demee jot ci te defe wut ci man jàmbaar amut kuñ dimbali moo am waaw am na yoo xamante nii nag am na yoo xam ne ndimbalu yàllaa koy maye waaye du jàmbaar waaw ndimbalu yàlla moo koy maye waaye du jàmbaar waaw. jërëjëf Serigne Fallou macha allah am na solo waaye Serigne Fallou ba tey ñu njëkkanteeg waxtu wi rek ku bëgg a dindi liggéey koo xam ne dañ koo sëf moo xam bu ci place liggéeyu kaayam la wala day tëdd yaram bi di diis ak yooyu Serigne Fallou loolu nan nga def ak moom. waaw kuñ liggéey maanaam loolu mën naa ne liggéey li nga xam ne gën naa kaa man sax mooy tojub liggéey si ñu wudu waaw maanaam képp koo xam dañ laa liggéey li ma lay jox boo ko jëfandikoo fi nga ko jëfandikoo bala ngaa fendi barke borom Touba li nekkoon ci yow dañ waaw dama koy formanté. li nga wax seetlu nga ko baax. waaw même nopp xam nga sëñ Mudu da ngay gis sëriñ bu liggéeyal nit ba sonn te da koy defar secret yoo xamante ni wér na kooko da ko gis li tax. ki ngay ñaanal bëgg ma gis ko da ngaa war a raxas yaramam ba mu set ba dara gàllankooru ko bu ko defee yow li nga ko defal da koy gis. damay dégg ñu ne am na ñoo xam ne mbir de nit ñëw ba nga xam dañu mel ne ko sol ab benn toile rek nga xam ne ndox moo sutti ko rek day wàcc du tooy. waaw loolu nag rab da koy def. waaw loolu mbirum rab la. waaw rab da koy def waaye rab bi koy def dëgg day ànd ak cat xanaa xamul rab cat kese wala ñaaree cat day ànd ak rab lu ci ëpp mooy ñi nga xamante ni dañuy yor rab ba pare mu naqaree dañ lool waaw te rab yooyu nag dañ lay muur mbalaan ngay sangu jàpp ne da ngay tooy fekk tooyoo toile lañ la mbuur léegi nag rab boobu noonu. ma kii bëgg wàllum rab bëgg naa nga ñëw fu bu baax ndax wàllum rab mel na ni solo nañu bëree te lu xew rek gars yi nañu rab wala cat wala yooyu noonu. waaw léegi nag maanaam wàllum rab suñ muudu ma wax la ci ma wax la ci lu yéeme. ñëwal ci loolu ñu xool. gis nga rab. ñu bari dañu jàpp ne rab day nekk ci nit lekk nga dindi ko mu dem ci noonu man boo ñëwee rab bi nekk ci yow dama naan ko sempet def ko ci gàtt wala ci ginaar waaw dama koy dindi def ko fee bari na sëriñ yoo xam ne dañuy dindil nit rab ba pare rab bi ñëw ci ñoom ñaamee rab
waaw damay dégg ñuy wax lu mel noonu naan même bu ñëw ci yow mën naa dem ba si seet ak yooyu. waaw loolu nag maanaam sëriñ yi nga xamante ni dañoo dindi rab ak déeg siñ muudu boo ko sempee daa am foo koy samp waaw bu doon sama saal bi ku ñëw rek ma sempil ko ak déeg teg ko nii bu ma jógee man maa ci njëkk a jóge waaw bu ma jógee man maa ci njëkk a jóge waaw maanaam nit ki bala boo loo ko mën a dindil daa am foo ko war a def bari na sëriñ yoo xam ne nag li leen gàllankoor mooy saraxi jàmbur yi ñu lekk. saraxi jàmbur yi ñu lekk maam mooy lan. dañu woo ab client ñu bari sëriñ yu bari dañ koy def man samay client yu bari dañ ma koy jàmbat génne leen sarax yi du jeex ñooña dugale leen xaalis ba ñu lekk man nag sarax duma la ko génneel yow yaa koy génneel sa bopp. ah loolu mosuma ko dégg moom sëriñ mu ko wax. ma wax la nag yow kii client bi ñëw jox la ab nga laaj ko sarax mu jox la ko yan na la lam yoroon. waaw. léegi doo mën a def ba génn ci loolu nag. loolu yomb na. mooy lan. maanaam nit ki comme li ma la wax léegi boo ko xub mbiram yëpp yàlla lim bind lépp jëmmi àdduna kalkin la maanaam xin mun nu joom la da nga koy maîtriser waaw boo ko xoolee jaar ko fa nga ko war a jaar di nga xam kii la nekk ci moom man du ma làmbatu de du ma ñëw rek jox lu secret waaw li lay gàllankoor mi ngi mel ni ëpp tali ato yi daw rek kenn ñëw teg fa ëkk ato du mën a jàll man xam ma ñëw àttan ëkk gi man kaa yëkkati damay ñëw rek jël ëkk gi yëkkati ko ato yi jàll noonu laa mel ci wàllum ñaan damay xam la gàllankoor du ma ko làmbatu dama cay jubal direct sempi ko teg ko nee yow nga nekk sa jàmm waaw. Sëñ Fallou wóolu nga sa bopp nag. waaw dëgg la ndax man mën naa ne li may am ci neexal ñaanal nit mu gis ko defal ma tiraanga moo ci somm yi ëpp doole yi ma am nag man moom moo ëpp doole sax li may am ci weexal. maa nga xam da nga ñaanal nit léeg-léeg mu gis loola daal lay envoyé waat xaalis ni la Sëñ Fallou ka damaa kontaan ci yow. bari na semaine bii rek moo ci mujj koo xamante ni kilifa la ci réew mi du ma tudd turam waaw. tiraanga yow ko daal nangu naan yaay borom léppay baax nag fi mu ne. borom léppay baax moom bari na ñu koy woote woo nag ñu baree bari nag jël nañ sama tur wi ci saara ku ne naan maay borom léppay baax waaye original bi man la. Sëñ Fallou est-ce que yaa ñu ko génne borom léppay baax nag wala. borom Touba original bi man la waaw. bari na ñu koy woote borom léppay baax bari na fi. bari na ñu kollu naan ku ne mooy borom léppay baax waaye man maay borom léppay baax waaw man maay borom léppay baax. yaay borom léppay baax macha allah Sëñ Fallou muy la am solo waaye Sëñ Fallou bëgg ñu ci wàllum bayra xam-xam daa bëgg mbooloo yor place bëgg mbooloo maanaam macha allah wala koo xam ne ab jàngkat la wala lu mën doon bayra moom fi mu baax bari na Sëñ Fallou yan façon bayra la am. bayra nag dafa bari façon te bokkut gis nga nit ku nekk am na ñoo xam am nañ bayra te mu ñëpp xaalis loolu jëriñu dara. te ba nga war nga am xaalis xanaa. am na ñoo xam ne dañ leen di coow guddeeg bëccëg fu ñu toll nekk ci jafe di dugg yi kasoog lu ne bayra ba jigu leen nit ku nekk daa am bayra bu mu àttan waaw man loo am ci at la xam naa bayra ba ma la war a defal loo yëngu xam naa bayra ba ca baax ba koy doxal loo mën a yëngu ci àdduna waaw loolu moom yàlla defal nañu ko bayra moom wax dëgg yàlla te bari na sëriñ ñu naan damay defar bayra ñoom amuñu bayra loolu xoromu na de. wallaay nasim nit ki ñëw ci yow ne la defaral ma bayre yow mi mu koy defarloo dangaa war a am bayre sa mbokk sëriñ ngay waxal yaakaar bari na sëriñ yoo xam ne kenn xamu leen waaw bari na sëriñ yoo xamante ni kenn xamu leen waaw man nag moom dugg ci mbooloo sax génn yow xam nga ma damaa jafe lool bayre ku koy defar yow mi koy defar dangaa war a am bayre ba pare loolu mooy tax nga mën a defal bayre kon nga jàpp ne sëriñ boo xam ne maam xamuñ la rek moo bayre daal kuy defar bayre te siiwoo munoo bayre mais am na ñoo xam ne mën nañoo ñaan ñu ngi seen ruq toog mën a ñaan bay bëgg a dee waaye am na ñoo xam ne nag maanaam nañu ñaane wax dëgg yàlla nañu ñaane ñoom wutuñu bayre maanaam ñaar xam-xam nag géej la kii day jàpp fii kii jàpp fee kee jàpp fee kii day xam lii ki kenn mënut a xamandoo lépp xam-xam dafa yaatu waaw am na ñoo xamante ni maanaam seen bayre baax na lool waaye cat du leen lebal man nit ki ñëw ci yow damay raxas li nekk ci yow man bayre bi ma yor moom bu ma la boo nangul ma defal la kaaraange doog laa defal bayre du ma la ko jox ndax sama bayre dafa am doole bayre yi ma yor gone ëttanu ko de dafa am doole xanaa ma jox la kaaraange waaw bayre day ànd ak jàmm ànd ak kaaraange ànd ak xaalis loolu moo tax ñu naan bayre bu neex waaye yii nii bayre yi da lay yóbbu ci ay jafe-jafe rek waaw kon moo tax léeg-léeg nga dégg nit ñu koy coobam yàgg nga jékki-jékki rek mi la ay làmpam daa fee kenn déggatu ko. waaw loolu mooy tàkk-tàkku mboob ak tàkk-tàkku matt bokkut waaw man sama ñaan
looy gën a dem lu muy gën a yàgg nga koy gën a gis. waaw lu muy gën a yàgg rek di gën a am doole day màgg comme nit bu juddoo nekkub riir mujj gi mu mën a toog mujj gi mu mën a raam mujj gi mu mën a dox ba nekk mag sama liggéey noonu la mel bu ma la defee kaaraange loo gën a dem di ko gën a am bu ma la defee bayre looy gën a dem di ko gën a am waaye kii sëñ Fallou ko taal fay na loolu moom yàlla sokkagu ko de. macha allah sëñ Fallou xam-xam daal la wër tubaarikàlla muy sëriñ Fallou Ndiaye borom léppay baax nekk fi ci diwaanu Touba Madiana ñëpp miin ko tubaarikàlla waaye sëñ Fallou bu ñu waxee wàllum bay rek suñu xel yi daa dem ci ku bëgg am borom kër wala soxna muta sëñ Fallou am nga ci ay ñaan yu baax. waaw loolu nag yàgg naa kaa liggéey man bu ma ku ma ko liggéeyal doo ma jox dara. kon doo jox dara dama ko defal gratuit wala. dama la koy defal weer wi ma la ko defal moom du dee te amoo borom kër. waxuma nag defal la loo xamante ni dañ lay forcer sax may la koo bëgg déedéet ka nga bëgg comme na nga ko bëggee ngay am man bala nga maa fay mooy bu waa ji ñëwee ba jox la may ga. ba jox la premier cadeau daal. ba jox la premier cadeau bu doon téeméeri junne man junni bu ne téeméer nga ma ciy jox waaye moom ma ñaanal la ci nii laaj la xaalis déedéet. waaw loolu da nga wóolu sa xam-xam wala maanaam. ci nga may fi weexal. suuru maye gi nga may doog a jox sama weexal man dama lay defal ba nga gis doog a fay. di loolu maam instinct la wala wóolu sa xam-xam la. man li may def xam naa ko te yàgg naa kaa def yàgg naa kaa defal ay nit yàgg na li may ñaanal ci nit fay ñu ma ba gis ko fay ma sax loo xamante ni moo ëpp la ma leen waxoon bari na. waaw comme ni ma ko waxee woon léegi. macha allah am na solo Serigne Fallou Ndiaye waaye Serigne Fallou Ndiaye dañu daal njëkkanti waxtu wi rek dugg ji maanaam wàllum jaaro gis naa jaaro bu ne gis naa ko nag waaye Serigne Fallou wàllum jaaro ma xam naa moom yow bokkoo ci ñuy liggéey jaaro yooyu. aha jaaro dama koy liggéey. waaye nag jaaro da nga gis kenn ku nit lekk sëriñ yu bari. ñoom nga waxal. ñoom lay waxal sëriñ yu bari. am nga fit de. waaw dem léegi ne day ñuy defal jaaro dem tëggulu seeni jaaro bind dara déedéet jaaro boo koy defal da nga koy tënk ci xilmu nu joom ci tabiha nit ki ci rawxaan nit ci xuddaami nit ki. nit jaaro moom li ñu dem tëgg ko la rek jël aw kayit bind ci dara dugal ci biir. déedéet loolu du jaaro man sama jaaro dama koy liggéey. defar riyaa dem ñetti fan ba jaaro bi jàpp bu jàppee xam naa ko bu jëpput xam naa ko ba mu jàpp ma doog laa jox sab jaaro doo dawal 15 jours te woo ne sant nga. kon yaay borom jaaro yi nag kon. te jaaro yi nag dafa bari façon damay defar jaaro bayre am na jaaro boo xam ne ci wàllum cat lay dox lu la nit ki wax ci jaaro bi lay yem da ngay séen boo doxee semaine da ngay gis ni jaaro bi ñuule boo nga raxas takkaat mais cat moom du dugg ci yow moom ci jaaro bi lay yem. loolu boobu baax na de. waaw cat. te xam nag nit ñi nañu sàggane nag fonk nañ bay rek yëpp te cat lañ war a gën a mën a bàyyi xel waaw ndax cat liñ koy jiñ bari na mu cat moom wax dëgg yàlla luñ ko giñ cat day topp nit ba bàmmeelam Sëñ Tuubaa ñu gën Sëñ Tuubaa mi ñu sàkk xasida giñ naan si nii da nga dem mu ne wakkun maxisan la naa min sarri si xasadin max sarri famin wa sarri xay ni yàlla loolu mooy lan di mi ngi ciy ñaan yàlla mucc ci làmmiñ ak bët waaw ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sama xeet yu buñ ko xaajoon ñetti xaaj maanaam ñaari xaaj yi moom cata leen yóbbu ci bàmmeel. Allahu akbar. waaw cat dafa sew dafa gaaw. kon cat maam su ma la déggee maam lu ñu ko waxal rek mooma daal ci gàttal. lu ñu ko waxal mooma. waaw da nga ñëw nit naan la dama yaakaar muy tas sama yaram bi day tàng nangam di la jàmbat lu ne te lépp cat a koy def waaw man boo ñëwee dama lay formanté la am réinitialisé ñu def téléphone nga xam day set wicc. day set wicc noonu laay def ba dara loo xamante bokkutoon ci yow day deñ. Sëñ Fall man danaa ñëw ci yow man loxo boo xam ne maam loo yor rek mu jàll doo xam fu mu jaar. loolu cat da koy def loxo bu bënn da nga gis koo xamante ni am da koy jafe wala mu am du taxaw bu xëyoon am fukki junni balaa ngoon a sax day xalaat fan la ko def waaw moom nag dafa bari façon. dafa bari façon waaw. waaye nag moom gi ma ci yor bu ma la ko defalee maanaam ci wàllum loxo bu bënn xaalis bi day ñëw te day toog waaw. jërëjëf Sëñ Fallu macha allah muy la am solo waaye Sëñ Fallu comme koo xam ne dañu ko bëgg a néewal doole muy xëccoo ci wàllum kër wala place yooyu noonu nga xam ne day faral di am ci dëkk bi Sëñ Fallu kooku bu ñëwoon ndax am nga ci moom am nga solution ci moom. waaw jërëjëf Sëñ Moodu loolu am nañ ci solution ndax bari na ñoo xamante ni dañ ma koy jàmbat. waaye li ma lay defal bu ma la ko defalee bu doon téeméeri nit nga ko mën a xëccool yaa ciy jot bu soobee yàlla incha allah. macha allah waaw ndax da nga gis koo xam ne dañ koy néewal doole
nungu këram wala dara ndax secret yooyu noonu li ma ci yor kilifa gi ma ko jox yàlla na ko suñ borom yërëm xaare ko àjjana bi ma ko jox dénk na ma ko juróom-ñaari yoon ne ma seet ci yàlla ndax boo ko defaloon koo am dafa taq ci këru jàmbur sax moo koy moom waaw moo tax du ma ko defal am naa fiq waaw waaye koo xam ne dañ laay ab jullit nga xàqan tooñoo ñu néewal la doole bëgg nungu sa kër wala ngay xëccoo place insha allahu rabbi boo ñëwee ci man ci kàttanu yàlla bu ma jaaree fi nga war a jàll yaa ci jot macha allah kon macha allah muy la am solo mbokki internet di Serigne Fallou Ndiaye borom léppay baax nekk fi ci Touba Madiana waaye Serigne Fallou bu ñu waxee wàllum kat ñu dañuy wax ci wàllum këyit koo xam daa bëgg ay këyit mu të waaw ki nga xamante ni dangaa bëgg ay këyit mu të ak koo mën a doon ak foo mën a nekk moo xam biir réew la wala bitim réew insha allahu rabbi boo ñëwee ci man ci kàttanu yàlla duñ dem 15 jours te jotoo ci wala dat bañ la wax doo ko romb insha allahu rabbi kon bu subaa da nga maanaam gars yi da nga bëri client ndax wàllum këyit mu fi Sénégal moom xaw ma ne yeneen réew waaye Sénégal moom jafe na fi këyit liggéey bi ma ci liggéey jafe li ma ciy laaj sax bëriwul waaw li ma ciy laaj ci wàllum këyit bëriwul waaw boo ñëwee bañ jëflante ci insha allah boo jotee ci këyit yi mottali ma waaw jërëjëf Serigne Fall mel na li des ci waxtu bëriwul dañuy daal dugg ci wàllum actualité rek bu ko defee rapidement bu ko defee ñu daal di mën a tàggatoo Serigne Fallou ci wàllum actualité mel na jublu na élection sama juumul ci weeru février bi la maanaam kan nga yaakaar ne yow kan nga gis ni mooy toog ndax yow yàlla may na la Bassirou ngay gis waaw wàllum élection yi suñ borom xamal na may ki war a toog du ma ko wax nag waaw te doo ko wax du ma ko wax boo fi ñëwaatee bu élection yi jub see mën na la diw la waaw ki war a toog suñ borom xamal na ma ko ki war a toog suñ borom xamal na ma ko loolu da nga koo xool gis ko wala da nga koo gis si sondage bi gars yi def rek am ko sa xel ne déedéet man ki war a toog xam naa ko man waaw xam naa ko gars yi ko ji di nga toog fii balaa élection yi mën na la diw day toog te insha allahu rabbi bu boobaa day toog buñ ca àggee day toog am ñu koy ji Ousmane Sonko di moom man daal lu ma mën a wax mooy Sonko yàlla na ko yàlla génn ci jafe-jafe yi moom tamit wax dëgg yàlla mbirum Sonko waaw mbirum Sonko gis naa ci sarax boo xamante nii buñ ko defoon insha allahu rabbi dana génn ci jafe-jafe yi mu nekk waaw xam naa sarax bi koy génn ci jafe-jafe yi mu nekk waaw Serigne Fallou loolu loo ciy xaar yoo xam ko sarax bu yomb la de lay wax ni waaw xam-xam soriw daa làqu dëgg waaw xam-xam soriw daa làqu xam naa sarax bi xam nga li moo tax mooy sama classe gi maam xaw a sob di dugg ci ruqeeg ruqaan ndax yow dañ lay seen ci média yi bëriwul te yow ngay nekk ndaw waaye di ko yàlla may macha allah ngay gëstu rawatina mag ñi nga xam ne ñoo yor xam-xam bu wér moo xam ñi ngi fi wala nekkatun fi sarax boobu moom day nekk looy jaay wala loo xam ne ñu koy may mbokki internet yi sarax bi xam naa da ngay bàyyi ba ñëwaat fi waaw déet benn engagement da ngay bàyyi ba ñëwaat fi waaw déet est-ce que doo ci ñëw rek sarax bi leen daal xam naa ko déet foog nga ñëw ci moom 33 nag laa la wax de 33 nag 33 nag yu balaa loolu jëfewut jafewut kenn nit rek mën na ka kaa defal 33 nag yu balaa li mu jàlla jinturaa la am 30 muy 33 buñ ko defalee insha allahu rabbi waaye ci kaw nag bala ñu kaa defal ma def li may def daa ko ca bis bañ ko war a def insha allah buñ ko ci defee moom mu génn ci jafe-jafe waaw waaye loolu li warut a jafe ndax bu dee ñu ngi parce que Ousmane Sonko ni woon soxla naa nangam mën nañoo daje ay quelques millions du dara ci ñoom waaw man moom xaalis bi jërul mu ñëw ci man waaw ku ko mën a defal insha allah ñu déggoo ci moo wax la bis bi nga koy def ak na nga koy defee insha allahu rabbi dana génn ci jafe-jafe yi daal Serigne Fall ko la nga gis mooy 33 nag yi bu ñu ko génne woon Ousmane Sonko dana génn ci jafe-jafe yi mu nekk insha allahu rabbi waaw loolu moom xam naa ko bu baax a baax a baax macha allah léegi li ñu dese ci waxtu bëriwut lan ngay wax sa mbokki ñaankat yi nga xam ne ñoom it saa yu ne ñu ngi naan mbir dana am suba dana am wala dara du am yooyu noonu di wax rek daal léeg-léeg ñu yóbbu leen li ñuy wax vaar sa mbokki sëriñ yow lan nga leen di wax waaw li ma leen di wax mooy jàkkaarloo ñoom ñemeel ma ne li ma leen di wax ñoom ñeme est-ce que ñeme nga li ma leen di wax mooy képp kuy wax na nga waxal yàlla adduna daa yëgut li sëñ Abdoulaye doon wax diggante riir bi ak néew bi dafa jege imagineel juróom-ñaari nit yoo xamante ni xamante wuñ bokkuñu fu ñu jóge ñoom juróom-ñaari ñëpp ñëw ci yow kenn ku ne nga tas yaakaaram lekkub xaalisam
àq yooyu noonu du la xaar yomal xiyaam de waaw mën ngaa moom tàmbali de mais sa carrière moom xam nga ne du yàgg waaw ci torox tàng rek ngay mujj te dërëm bu lewut dafa xëjul ci bàmmeel waaw waaw sëriñ yi li ma leen di dénk dërëm bu lewut xëjul ci bàmmeel adduna dafa yàggut waaw képp koo ci liggéeyal man kaa liggéeyal te yàlla tax nga liggéeyal ko waaw loolu moom loolu dafa gën waaw waaye yow nit ñëw yow da nga gis sëriñ bu dem ba si yàgg rek paralysé bari na ñaankat yoo xamante ni daanaka seenu duñ naan moo tax mag ñi li taxoon ñu naan gone du ñaan gone dina ñaan waaye ñaan conséquences yim lal moo tax ñu naan gone du ñaan fekk amoo 40 ans waroo kaa def mag ñi bañ ko daan def dañ daan bay yaakaaruñu woon seen dara ci ñaan dañ ko daan def te yàlla tax yor seeni tool yor seeni daara yor seen ay jur buñ soxlaa jàpp jur jaay dara jël musuñu cee wax. ma la déggee mooy dañoo bañ a gone yi jël ñaan def ko métier ndax boo amee soxla amoo nooy def noonu rek nga mën a def di kii. waaw ndax yow gone gu ndaw toll ci wuti jàng ji toll ci wuti xam-xam léegi yow nga xëy ne da ngay ñaan bis ñëw yoroo dara te nga tàmmub xaalis nit woo la wax la aju yoon boo ko mënu sax ñu ci bari buñ gëmul yàlla dañ naan mën naa ko loolu nag dafa gaari ñu bari waaw. kon daa mag ñi loolu ñoo tax ñu naan gone du ñaan. maanaam bu dul loolu ñaan da nga koy xam boo xamee fa ngay jaar xam yoon wa ngay jaar xam conséquences ya nga xam ne moo ci topp nga xam fa nga koy teg ak at yoo mën a am mën ngaa ñaan mais li tax ñu ne gone di ñaan comme nii sëriñ yi ñaane sëriñ yu ci baree bari nga xam ne dañu jékki-jékki rek da nga gis koo xamante ni day xëy rek dem ci àll bi ñaari yoon gëstu ji sekkare sàngam boo ko boole nangam lay faj nangam sàngam da dina liggéey nangam da dina liggéey nga boole yooyu yëpp ñëw nag da ngay ñaan nga xëy rek nit ñëw ne daa liggéey nga dem tëjal ko liggéeyam nit ñëw ne dama am rab nga dem dini ko rab ba léegi yow rab boobu foo ko def fan la jaar fan la dem ci yow lay ñëw loo tax ñu ne gone du ñaan waaw waaye ñaan moom boo jaaree fi nga war a am xam-xam yu ma sëkk xam fa nga koy jaarale teg ko ci yoon wu reer nañ amul benn conséquence waaw. kon mbokki ñaankat yi comme dinañ dégg loolu bu baax a baax waaye Sëñ Fallou bala ñoo tàggatoo gis naa fi ak léegi goo xam ne dafa mel ne ay mbir ngi ci léegi dafa mel ne léegi ab xaalis la moom. waaw maanaam xaalis bi nag wax dëgg yàlla gis nga nit ñëw ne la sëñ bi damaa bëgg nga ñaana may am xaalis te yow mi mu koy wax sax amoom xaalis ndeysaan loolu nag xel daa yéenul maanaa dara. ma yaakaar war ngaa mën a ñaan doom da ngaa war a ubbeeku. waaw dëgg la waaw xaalis bi am neexal la rek koo xam ne dañoo jëflante mu bëgg ci man. maanaam ëpp na lii sax waaye xam nga wàllu média moom. daanaka da nga fay yow da nga maa bett rek fekk ko fi sax waaye wàllu média wax dëgg yàlla moom. waaw daanaka doy na waar. waaw doy na waar. xaalis bi sëñ bi bala maa sama xel maa ngi ci. xaalis bi incha allahu rabbi bala ngaa dem dinaa ci may ñaar fukki junni. ñaar fukki junni. sama programme yëpp mën naa leen a delloo moom loolu moom mu ci jotee. waaw naa ci may ñaar fukki junni. waaw ba àjjuma incha allah. waaw xaalama avance la. waaw. non lii de yi moom nga lii boo ko tëg li ci lege. déet moom kay na ko caméra bi jël sama caméra jël ko bu baax na ko jël ko bu baax na ko jël waaw benn ci bisimilah na ñëw benn ñaar ñett ñeent juróom benn juróom ñaar juróom ñett juróom ñeent fukk maa ngi lay wee fay déet suñu man dama gaaw a jooy de. bu doyut léegi waxal. dama gaaw a jooy de. bu doyut léegi waxal. kon gis ngeen ko ñaar junni 100 000 bu doyut daal waxal moom bu doyut. macha allah sëñ bi macha allah kon lii de moom xam naa ni bay ma def ko nii rek xaram nëbb ko sax bala ko sama caméraman bee gis tubaarkàlla macha allah kon jërëjëf mbokki internet yi yéen nga xam yéen bàyyi xel seen site bu mag bi di DSTV la seen religion yi actualité tubaarkàlla ñu seet si woon Serigne Fallou Ndiaye borom léppay baax tubaarkàlla macha allah gis ngeen waxtaan ni mu ko waxee tubaab xam-xam rek a wóor macha allah Serigne Fallou numéro yi moo nekk nañ suuf écran bi incha allah bu ko bëgg a jëflante ak moom rek moo xam biir réew mi ak bitim réew ñi ci biir réew mi bu ñëwee Touba am Madiana incha allah rabbi buñ ko woowee rek
dana teg ci yoon incha allah bi Serigne Fallou Ndiaye borom léppay baax di jaajëfal ñëpp ci kàddu gi Serigne Modou Dieng cameraman bi Baye Modou Lo ñu la jox dig daje ci beneen émission incha allah asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ani nafa iblisa fi bahri ma yomba DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf ani nafa iblisa fi bahri ma yomba